waaleykum salaam wa rahmatullah. waa baax na léegi da ngay jël li ma la wax nii nga def ko comme distance bi daa sori te xëy na gisante bi du yomb te jot gi tamit amut boo ko defee ni ma ko waxee incha allah boo ko defee lu mat une semaine rek di nga ma waxaat ne ma gis naa ci ak féex. waaw léegi da ngay fexe ba nga wut laurier da ngay ut xam naa da ngay ut lu xaw a takku nag maanaam lu tolloog comme genre njëgu 500 daal xam naa boo ko amee dana baax boo amee poudre bi baax na boo amee xob yi baax na ko defee laaj tamit nga ut ko da nga wut lu tolloog juróom-ñaari doomu laaj bu ma ne juróom-ñaari doom nag mooy doom yu mag yi laa wax mooy yu mag yi nga xam ne moom la ñuy tas juróom-ñaari ngay ut bu ko defee léegi laurier bi da nga koy togg da ngay wut ndox mu bari nga togg ci lu tolloog ci xam naa cin bu mag lay doon nag nga jël lu tolloog 7 litres ndox nga jël ko def ko ci marmite bi teg ko ci gaz bi wala ci taal bi nga koy toggee rek nga jël xobi laurier yi nga sotti ci boo paree nga bàyyi ko ba mu bax ba mu ñor ba nga yëg ne lii mi ngi bax bay yàbbi nga teggi ko diggante bi nga ko teggee nag bala muy sedd nga fexe ba laaj ji nga dëbb ko wala nga fexe noo ko tase daal ba mokk comme ni ñuy dëbbee laaj bala ñu koy def ci lekk nga dëbb ko ba mokk nga jël laaj ji nga sotti ko ci noonu ci tàngaayu ndox bi nga sotti ko ci moog laurier bi ñu jaxasoo boo ko ci sottee nag nga bàyyi ko ci noonu balaa muy sedd nag nga jàng fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim ba mu jeex nga jàng ko juróom-ñaari yoon jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon xul huwa allahu ahad mooy ixlaas nga jàng ko juróom-ñaari yoon jàng falaxi juróom-ñaari yoon jàng naasi juróom-ñaari yoon saar bu ci ne nag bi nga koy jàng juróom-ñaari boo jàngee fatiha benn yoon da ngay ëf ñaari yoon nga ëf ñetti yoon nga ëf saar yëpp noonu nga koy def benn bu ci ne juróom-ñaari yoon bu ko defee nag nga bàyyi ko ba nga xamante ne nii mi ngi tàmbalee sedd ba sa yaram di ko ñeme nga sangu ci doo ci naan nag nga sangu ci nga continuer ko noonu ba mu mat juróom-ñaari fan incha allah même bu doonte ne gént yu bon yi ngay gént ak yaram bu dis beeg surtout wàllu cet daf cee baax lool da ngay sentir ne yow sa yaram li ci nekkoon bu doon lu koy diisal la mi ngi dañ ndànk-ndànk waaw mën nga ko def boo demee ba yëg ne gis nga ci satisfaction boo ko mënee répété waat beneen yoon ci beneen weer nga def ko incha allah dana dindi cet bu baax a baax ci sa wàllu yaram bu ko defee cat nag moom moo ko ab yére yam rek yére moom bu tilimee da nga koy fóotaat kon nag boo demee ba santiraat na sa yaram yëgaan nga ci la nga ci doon yëg nga dem jël astuce bi nga joxoon nga defaat ko boo ko defee yàlla mën na la cee saafara incha allah waaye lii daal xam naa mën naa la ko cee baaxee en tant nga def ko en tant que jullit ak mbokkam yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal la ci nag sifaan ajilan laa yughadiru saqaman wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh